voilà asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di siyaar mboolem képp koo xam ne ni yaa ngi topp sunu seen YouTube bii di 94 su Walfu Sénégal voilà seen analyse chronique yi nga xam ne lañ ko defal saa su ne ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen way leen di toppal 94 su Walfu Sénégal seen actualité bala ñuy dugg ci actualité bi rek dañuy nuyu sunu mbokk naar yi di leen wax ahlan wa sahlan marhaba bi fi 94 su Walfu Sénégal kay faxaal bi xeer mi ziyan alhamdulillah tey nag dañuy résumé rek ndax démb am na ci point yu ñëwoon ca la xewoon fële ci Assemblée nationale maam Yacine Fall mi nga xam ne ni yëkkati woon na ay discours yoo xam ne nii ay discours yu am solo la xanaa di leen fàttali rek ni leen da ngeen a yor ay njiiti réew yoo xam ne nii am nañ fulla am nañ fayda dëgër nañ te wax dëgg fa yàlla bëgg nañoo yóbbu réew mi fu sore moo tax chaque jour saa su nekk yéen sénégalais yi ba léegi dafa mel ni déggoogu leen fi ñuy waxee yéen saa su ne ndax maam Yacine Fall nee na képp koo xam ne ni da ngaa gis loo xam ne ni war nga koo mën a dénoncer mu nekk ay preuve indil leen parce que ñoom foofu lañ mën a jaar ba mën a def li ñuy def waaye rek wax nii rek voilà ci jaww ji nii rek wax dëgg yàlla kenn xamu ko voilà ay preuve boo ko amee la nga gis def ci vidéo wala lu mën a doon nga yóbbul leen ko parce que ñoom chaque jour saa su nekk ñu ngi leen di wax loolu noonu mais dafa mel ni sénégalais yi déggugul loolu noonu ku gis loo xam ni dafay leer ne lii dafay yàq te baaxul ci réew mi yow ñu ngi la koy def wala ñu ngi koy def sa morom dénoncé ko parce que dénonciation boobu noonu mooy tax ñoom seen liggéey ñu mën ko wéyal occidentaux yi boo gisee yi maanaam façon yi ay mboxum ak ay gerag yooyu ñimetuñ ko faa def mooy ay nit ñoo xam dañoo taxaw bëgg seen réew lépp lu ñu gis loo xam lii day saboter seen réew ñu dénoncé ko ba gouvernement bi jot ci loolu noonu nag tey am ci occidentaux yi yenn Afrique yi yenn réewu Afrique yi am na fa te nag agsi na Sénégal ndax am nañ ay dirigeants yu dëgër yu jub yu baax yu bëgg réew mi avancé dem yoonam kon yéen Sénégal yi yéen a leen di dimbali ci côté boobu noonu masla naxante yooyu amul sens voilà sama waay nga nangam déedéet waaye sénégalais ci boppam moom ci jëmmi boppam nag ngeen baal ma ci côté boobu ñoom ñoo bëgg rek di doxee noonu quoi voilà ñoom ñoo parce que loolu dañ koo tàmm dañ koo tàmm adapté ko maanaam mu nekk virus ci ñoom voilà jàpp nañ ne tey jii buñ gisee nit di def dara sax buñ ko dénoncé ñu jàpp ne maanaam bu ñu eggee di dénoncé sax ñu téye leen foofu noonu te mbir mi demewul noonu ñii duñ ñëlee yow boo leen indilee mu nekk ay preuve ndaxuus lan lay jox mbaquus waaw loolu mooy tax nag ba léegi àdduna bi wala Sénégal mën a avancé mën a dem xam nga bu ñu waxee ne passeport sénégalais yi dañ koy jaay voilà ayo boo waxee ne dañ koy jaay nii gis naa ni koy jaay te amoo ci ay preuve tamit xam nga loolu neexul waaye boo amee ay preuve gis nga mu leer na yow gis nga am nga ay preuve jëlal nga yóbbu ndax gis nga attention gis nga passeport sénégalais maanaam étranger yi dañ koo bëgg waaw lan moo tax ñu bëgg ko lan moo tax mu bëgg kan chaque jour saa su nekk damay wax ni Sénégal am réew mu ndaw la ci àdduna bi mais àdduna bi dañ leen a soxla voilà kan passeport Sénégal yaakaar naa ne bu ñu góorgóorloo tuuti rek jàppale suñu réew jàppale suñuy dirigeant rek passeport Sénégal dana doon passeport bu seer ci àdduna bi parce que passeport Sénégal am na ñoo xam ne lim leen jaral voilà chaque jour saa su nekk da nga ciy dégg ay révélation yoo xam ne nii voilà ndax maa ngi dégg rek ñuy wax ni am na ci passeport Sénégal yoo xam dañ koy jaay voilà ñu koy jaay ñana voilà ku gis lu mel noonu aywa pourquoi pas doo dénoncer loolu mbaqoos bu rëy nga la ciy xaar dénoncer moom faaw muy am buñ bëggee suñu dirigeant yi doxal bu gën a gaaw parce que yéen sénégalais yi yéen a leen di dimbali ci benn côté loolu nag président de la république di monsieur Bassirou Diomaye Faye wax dëgg yàlla yëkkati na ci ay discours wax na ci waxaat ci
gis ngeen maam Yacine Fall ba mu demee fële na la ci assemblée nationale wax na ci parce que loolu moo leen di dimbali tamit voilà waaye gis ba pare bàyyi noonu yàgg ko koy def yéen a yam rek voilà képp koo xam da ngaa gis ni maanaam lii Sénégalais bii di def moo xam ci biroom la nekk moo xam fu mu mën a ne yow nga gis loolu noonu war koo dénoncé woo ko yaa ngi moom a yem te yow bëggoo réew mi avancé réew mi dafa war a jóg fii mu nekk masla raayalante voilà loolu réew moom am du dem yàgg nañ koy wax ñun réew moom ñëpp a war a jubal kenn ku ci nekk da ngaa war a xam ni yow yaa war a jubal yow moo xam nga nekk sa bureau moo xam nga nekk foo mën a ne maanaam ni nga mën a wéetee gore wéttaliku gore maanaam foo mën a nekk xamal ni loo mën a def yàlla ngi lay gis ñaari malaaka yi nga xam ne nii dafa la booleek yow maanaam ñaari malaaka yi nga xam ne ni ñu ngi ci sa mbagg yi nga xam suñu borom moo def loolu pour ñuy ànd ak yow kii di bind lépp loo mën a def ak lu mu roxe bu ëllëgee leen lu ci nekk fa nga ko defee bindal nañ la ko ci këyit voilà noonu lañ ko mën a waxe daal maanaam kon noonu nga mën a rusi suñ borom boo wéetee ak boo wéttalikoo ba doo bëgg a def dara noonu tamit nga war a def bi nga nekkee dirigeant man ci sa doole man ci sa garaat nga war a def li nga def te dara du la ci fekk noonu nga war a def ba Sénégal doo bokk ci ñi koy suuxal saa su ne xaw ma ne xam ngeen li ma bëgg a waxam déet voilà parce que dañ laa wax ni la bu fekkee da ngaa nekk ab jaam nga mën a def lu la neex ci xeeti mbon te man nga ko waaye ruus nga suñu borom ba doo ko def ak ñaari malaakayam yi ñu la booleel voilà kon noonu nga war a def tamit ba Sénégal ci jëmi boppam lépp loo war a def lu jëm ci mbuxum nga am doole ji ñu bëgg la koo def ñu bëgg laa jox wala lu mën a doon nga bàyyi loolu kenn xamul li ci nekk ci ay baax bëgg sa réew voilà nit ku nekk rek chaque jour saa su nekk di leen natt ci côté boobu noonu kon nañuy gën a bàyyi xel bu baax a baax xam ni àdduna moom li ko defar réew yi ngeen gën a naw tey jii ñi ko defar dañoo volonté wu bu baax a baax taxaw ci seen réew ba dindi fa lu bare ba tey jii seen réew yooyu noonu tey jii nekk ay réew yu ñoom nekk ay réew yoo xam ne dañ leen di classé ci àdduna bi nekk ay réew yu rafet ay réew yoo xam ne loo am dund voilà parce que réew moo fi gis rek lii am tey Sénégal pëccoxoo ger voilà dajale alalu askan bi amoon na ci réew yu bare mais dañ koo xeex réew moo ko ci xeexut daf fay continuer di ne pour somm réew mun ko xeexul dañ fay continuer di ne réew yi nga dégg yëpp tey di ñu avance dañoo am ay dirigeants yu jub yu baax yu dëgër ñu daj lu nekk nag ba jël réew man voilà teg ko ci voilà condition bu baax ba ñoom dem nañ bàyyi fi histoire ku way boo xam dootul fay ba ilaa yawmi diin parce que ñoo ko xeex waaye am réew moom pëccoxoo voilà koo ëpp doole wan ko voilà koo mën a nangu teereem koo mën a nax ba jël xaalisam loolu tànk mi ngi am ci am réew moom du avancé mais tànk ñi ngi jéem a jubal ñi ngi tegu ci raay bi ñi ngi dox ci yoonu jub chaque jour saa su nekk ñi ngi moytandiku yooyu voilà loolu day dem ba ruus fi ba denc ba jeex tak ba nit ñi maanaam ñëpp dañuy jub ba maanaam yow boo demee sax ci jàkka jee jël sa appareil iPhone voilà nuñ ko mën a waxee comme iPhone 16 moo xew maanaam appareil bi jël 1 million nga teg ko ci bunt bi boo jullee ba pare mën ngaa ñëw fekkaat ko fi pourquoi pas am réew mën naa dem ba egg foofu noonu ba population bi egg foofu noonu ci ak njub am na ci réew yu am fii ci àdduna bi am na ci réew yoo xam ne mën ngaa jël sa téléphone teg ci bunt bi sapon gii rek dégg naa ab téléphone mën nga koo teg fa nga ko teg boo ñëwaatee fa nga koy fekk kenn du ko ñemee jël voilà lan moo tax ñoom ñu egg foofu noonu ci ak njub ba yow ab téléphone boo ko fàttee fii yow borom mën ngaa ñëwaat ba fekkaat fa téléphone bi tax kenn du ko jël Sénégal gii waxuma la téléphone waaye ab montre rek boo ko tegoon fii dugg ci bitig bii rek boo génnee doo fekkaat montre bi non kenn mës a gis lii moo tax nit ñi dañ leen di yar ci façon yëpp waaye yar boobu noonu nag dirigeants yi jub kocc ñoo jiitu ca loola bu ko defee ñoom voilà population dañ ni njiit lu jub boo ko amee
mën nañu am 1000 sens réew mi yëpp àndandoo tënku ci ginnaawam ñu nekk ñoo xam dañuy jubal waaye boo amee njiit lu dëng ñëpp ay dëngal ngeen baal ma rek ñëpp ay dëngal bul sonn parce que mboxum day bari waaw jaay doole day bari comme ni ngeen ko gisee rek voilà sàcc day bari te loolu àdduna ji tukki la te réew moo xam ne nii loolu ma nga fay am du avancé day tardé rek des ginnaaw benn yoon du avancé mukk voilà du avancé mukk moo tax nag dirigeant yi ñu am ni am nañ ci ñoom yaakaar lool parce que wax dëgg fa yàlla dirigeant bu ñëw ne la kaay la ñu jubal moom kooku mu wax dëgg yàlla war ngaa am yaakaar bu baax a baax a baax a baax ci moom parce que ñoom waxuñu ko noonu rek bàyyi de dañ ciy dox voilà am na ñoo xam nag dañuy saboté dañuy jàpp ne ñoom lii ñu wax ni mënut a nekk parce que la ñu tàmmoon la xam nga nit ki loo tàmm ca cosaan voilà voilà loo tàmm ca cosaan ci mbirum politique boo ñëwee ci politique bi daal fexeel ba am xaalis fexeel ba am sa kër gu rafet fexeel ba am sa oto voilà fexeel ba voilà am si terrain yi fexeel bay tukki di dem di ñëw voilà soo wàccee voilà ñeneen la fiy remplacer bu ko defee nga dem noosi ji loolu lañ gëmoon moo tax defaruñu réew mi ñu ci bari defaruñu réew mi loolu rek lañ gëmoon nekk fi di gundaandaataka waaw noosa yi kenn xamul yooyu rek lañ mës a gëm voilà mosuñu gëm ne sax war nañoo mën a taxawal entreprise ci poste bi nga xam ne am nañ ko ci gouvernement bi entreprise boobu noonu di jur njariñ ay nit di ci liggéey boo wàccee bu ëllëgee wax dëgg yàlla nga mën a voilà taxaw yëkkati sa loxo di man defal naa sa réew bi may amee poste bii voilà ci gouvernement bii voilà fexe naa ba taxawal benn entreprise wax dëgg yàlla def naa samay pexe ba taxawal entreprise sénégalais yaa ngi ci liggéey sénégalais yee ko moom voilà man duma ci dara yàlla ma voilà jaarale mbir bi ci man rek voilà mu nekk loo xam ne aw way la mais gisoo fi benn ministre boo xam ne taxawal na si seen bopp dong lañ nekk wut seen i tool wut seen i immeuble voilà di tukkee ko ñëw dem ci réew yi nga xam ne nii dañoo defar seen i réew ba mu baax defar seen i hôtel ba mu baax ku fa dugg bàyyi fa xaalis bu dul ji seen réew yi di gën a jariñu voilà di gën a yokk di jëm ca kanam yow nga bàyyi sam réew gent tey fii ay régions yu bari yu baax ñu ngi fi ñu war koo mën a defar fa ay usine defar fa loo xam ne ni réew mi dana ci mën a avancé waaye duñ ko def moo tax ñàkk xel foofu la commencé moo tax doon dirigeant jiitu taxul nga ëpp xam-xam ñëpp de déedéet taxul nga ëpp xam-xam ñëpp njàng ba yey ay téere loolu tamit taxul xam-xam nekk ci yow njàng nag baax na lool waaye nag dafa am lu nekk ci ginnaawam njàng loo xam ne ni yow yaa koy jëmmal voilà yaa koy jëli waaye bu fekkee lépp da nga ko bëgg a teg li nekk ci téere yi rek yaakaar naa ne parce que bari na ci ñoo xam ne ni ay intellectuel lañ jàng nañ ba yey ay téere yëpp waaye gis nga ko daanaka yaa ma gën a xam ngeen baal ma ci randal rek la ñu nekk ngeen baal ma mais am na ñoo xam ne nag moom doxewul noonu jàng nañ voilà wax dëgg yàlla utiliser nag seen xam-xam ak seen xel voilà parce que jàng nag da lay dimbali moom da leen a dimbali lool waaye am na ñoo xam ne moom njàng moom naxe dong tax nga di ko def naxe nan laa mën a naxe nit voilà kon daal Mame Yacine Fall gouvernement baa ngi noonu jub nañ daal chaque jour ñu ngi leen di leeralal yéen sénégalais yi lu ngeen gis lu ngeen war a dénoncer leen ko te bàyyi masla bi te bàyyi wax dëgg yàlla parparloo bi ak naxante bi loolu jëmalul fenn réew mi voilà heure boo dénoncé yaa ngi dimbali sa bopp yaa ngi dimbali ki nga dénoncé yaa ngi dimbali sénégalais yi voilà parce que ki nga dénoncé bu ëllëgee dootul ñimeetee def loolu noonu voilà keneen ku bëgg a def loolu tamit dana delluwaat ginnaaw xam ne bu ko defee ñu dénoncé ko noonu la réew mi nekkee ci ak njub ba fépp jub voilà fépp di dox di majji waa kenn du indil kenn problème te loolu dafa neex te am na ci àdduna bi am na réew yi doxee noonu voilà kon daal mi ngi noonu voilà beneen bi ci des tamit moo di Ameth Ndoye voilà gis nañ ko ci benn plateau mooy plateau Sen TV rek voilà comme seen plateau yi ni li ñuy def rek ci Ramadan bi rek voilà dajale nit ñi voilà di leen laaj di leen poser ay question di invité ay nit voilà gis nañ ko nag ci benn plateau léegi jógee na ca chronique ba léegi ab jàngkat la bëgg a doon noonu la voilà waaye nag bul fàtte ne maanaam xaside yi moom boo ko miinut wala mokkaloo ko moom bay woon ngay wàcce sa baat ndànk rek tey def ni est-ce que lu baax la parce que tamit bul yaakaar ne maanaam nit ñi dañoo bari te wuute voilà te patriote yi tamit lu ne ngi ci patriote yi façon lu ne ngi ci voilà bàyyi wut bu leen gis nii ñu toog nii rek de voilà parce que damaa xam ni boo yoree micro bi
dëgër fit bay bëgg a dee voilà sa baat di génn te yow li ngay wax du noonu ah wax dëgg yàlla danañ la corriger nag waaw voilà danañ la corriger voilà ndax mbind moomu kenn du ko jaaxaane surtout nag xasida gi ñu doon jàng di Mawaahibu de boo xamoon njariñ li ci nekk dëgg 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 voilà waaye nag xam nga xasida moom dafa nekk loo xam ne nii fu ñu koy jàngi rek daanaka mën naa ni foofu moom yërmande rek moo fay wàcc ndax borom ñu ko bindee ak wax dëgg yàlla ndax sëriñ bi nag day koo xam ne ni wax dëgg yàlla day ku baax ku tedd waaye indil na loo xam ne ni vraiment wax dëgg yàlla sëriñ bu mat sëriñ la mooy xasida yi waaw moo tax képp ku koy jàng danga ko war di teewlu bàyyi leen caaxaan yi teewlu leen xasida voilà te jàng ko njàng mu leer nañ ndax waa ji bu ne antal karimu ba pare nga ñëw ni bëgg a ñëw ni antal xadimu déedéet te du antal xadimu déedéet waaw ne antal karimu kay annal xadimu moo ci tegu waaw annal xadimu moo ci tegu waaye antal karimu nga ne antal xadimu antal déedéet annal xadimu antal karimu annal xadimu voilà xam naa ni maa ngi lay corriger waaye loolu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax a baax xasida yi moom du ay jaaxaan voilà booy jaaxaan moom demal ca laneen voilà boo xamul miinoo wala mokkaloo bàyyil voilà man ngaa féetewoo nii voilà xasida yi moom déedéet du n'importe am na ñu koy jàng man ko lool voilà neex baat lool mooy kuréelu xasida Hizbut Tarqiyyah bu dee am njàng rek wér na te mën nañ ko te mokkal nañ ko te wax dëgg yàlla ñu ngi koy jàng ci njàng mu neex doy na voilà kenn moomu ko nag ndax wax dëgg yàlla pour jullit yëpp la waaye nag ak ko war a mokkal wala nga miin ko bu baax voilà waaye waaw jógee ci lee bëgg a dem ci lee fii moom du fii moom nooyut de fii moom bay ba nga xool bu baax a baax a baax a baax voilà lu baax la nag wax dëgg yàlla fu ñu koy jàngee moom macha allah yërmande rek moo fay wàcc waaw kon voilà mi ngi noonu voilà beneen bi ci des tamit moo di sénégalais yi nañu xam ni émission yi am ni fi mu toll ci ramadan bi da ngay gis nit ñi wala di teg ab xaalis voilà ñu naan woote leen ci série woote leen ci numéro bi nangam xam nga sénégalais yi moom yaa ma gën a xam fi mu toll ni fatt nañ fépp amatuñ fenn fu ñu mën a jaar waaye fi mu toll nii voilà numéro yooyu ñuy woote ci seen émission yooyu noonu sénégalais yi def leen ci attention bu baax a baax te gëstu ci bu baax a baax a baax a baax voilà te gëstuwaat ci bu baax ndax nit lu muy dugg rek ak lu mu nar a defee war na koo settantal bu baax a baax a baax xalaataat ci bu baax voilà ramadan lañ nekk te gars yi moom fi mu toll nii bari na ci ñoo xam dañoo rakkaaju dafa mel ni weeru koor la ñuy bañ voilà maanaam daal façon bu nekk danañ ko def rek waaye yéen ñi nga xam ay sénégalais ngeen gis ab xaalis nii rek ci écran yi voilà ñu teg numéro rek ñu naan numéro bi boo ci wootee nangam da nga gañe li ndax sénégalais yi moom fi mu toll nii bari na ci ñoo xam dañoo bëggub xaalis lépp lu ñuy dugg buñ xasee ba gisub xaalis tegal nañ leen ko seen kanam rek laneen la ci des duñ ko jéem a xool gëstu ko ba xam lan moo nekk ci ginnaaw loolu noonu ah kay pourquoi pas voilà boo gisee occidentaux yi ci côté boobu ñu raw ñu occidentaux bi jëlee gën a ndaw tubaab bi la gën a ndaw bala muy dugg ci dara dana ko càmbar xool ba xam lii bu ci duggee lan njariñ la koy amal lan la ciy gañe est-ce que lii amul laneen lu nekk ci ginnaaw voilà occidentaux yi noonu la ñu ko waaye ñun sénégalais yi moom bu ñu xasee tegal dara rek voilà yàlla bu mu doon xaalis nag ñun xaalis bi rek la ñuy gis voilà bu ñu xool ba xam lan moo nekk ci ginnaaw loola noonu moo tax sénégalais lambda yi nga xam ne yéen da ngeen di gis yi ci kanamu écran yi ñu leen koy tegal voilà te wax dëgg yàlla voilà ku ci gis mbokk moo xam ni rek waaw mos nga cee woote ba gañe nga wax ma voilà nañu tey voilà fi mu toll ni bunt yëpp fatt nañ ko pexe yu ne ñu ngi koy def lu ne ñu ngi ciy def lii nag yàgg na fi waaye sénégalais yéex nañ koo xam waaye pour ñu mën koo gën a xóotal bu baax a baax wax leen conséquences yi leeral leen lu bare bari loolu daf lay jaral yow daf lay jaral nga bëgg a xam lan voilà parce que wax dëgg yàlla numéro yi ñu la tegal nii rek tegal la xaalis rek voilà boo wootee ci numéro da nga gañ te man mosuguma gis kenn ko ci gañe wax dëgg yàlla te ñoom la ngay woote ñu ngi gañe ndax xam nga seen serveur yooyu noonu vraiment fort daal def leen fi attention bu baax a baax ñun ñëpp ay sénégalais lañ voilà nañuy waxante dëgg jubal lañ wax jubbanti voilà dafa am loo xam ni boo gisee wax di yàlla te loolu noonu leerul ci bopp nit ñi am nañ ci ñu mu leerul te am na ñoo xam ñi ngi gëstu di xool di laaj ba xam voilà gën leen a biral seen i gëstu bu baax a baax ci yooyu nga xam ne mooy am léegi voilà ci télé yi fi ñu toll dañoo fatt fépp waaw day metti moom day tardé jubal lañ wax de
voilà te xam naa ne moom yàlla moo ko njëkk a santaane jub jubal kon nañu bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax a baax voilà ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi dañu xàccandoo di dóorandoo voilà kenn ko ci nekk boo gisee sa morom ñoom kii fitnaal ñu koy xam da ngaa war a taxaw voilà jéem koo jàppale voilà tegaat ko ci raay bi wax ko fi xam ne ni lii mooy lore lii mooy gaañ lii mooy xam nga loolu dafa nekk loo xam ne ni lu am solo la voilà parce que loolu dimbalante la loolu jub jubal la loolu baax la te loolu la Sénégal la xam te loolu la Sénégalais bëgg voilà kon nañu bàyyi xel bu baax a baax àdduna dara yombul gis nga àdduna dara yombul àdduna ku la ko bëgg a yombalal rek nax na la dara yombul voilà àdduna moom ku fi xase ñëw jeex na ab kaso la ci jullit yi voilà dara neexul dara yombul voilà ci képp kum yomb rek xamal ni kooku noonu ngeen bal ma nekkul nit ku jub voilà xaalis moom ku koy wut boo jubalee dama ne da nga ko bari la de da nga ci am de waaye doo ko bari la de jubal kocc te loolu la yàlla bëgg de ndax boo ko defut fii tamit ëllëg moom fële lu leer nañ jub kocc rek kër dëgg ga moom këru àjjana yi ca bànneex ya bala nga faa dugg moom lu jub lu leer moo la fa yóbbu foofu boo fa xajee ba nit ba dugg jeex na voilà foo xam ne moom doo dee doo tifli doo def dara voilà te chaque jour bis bu yàlla sàkk ngay gën a am mbégte muy gën a neex ngay dund mbégte moo xam doo xam fu muy yemee voilà boo xasee ba dugg àjjana nag laa la wax de voilà dootoo maanaam amatul lenn stress dara dootu sonn dootu am benn coon mais loolu àjjana rek la am boobu façon xeetu neex amul fenn fu dul àjjana voilà moo tax nag àdduna kaso la ci jullit yi ab xaalis soo koy wut doonu jullit dafa am foo xam foofa nga war a yem dañ ne la boo dee ab jullit def commerce di def commerce lañ wax de boo jëndee benn ñaar nga war a jaay maanaam boo jëndee dërëm tegaat ci dërëm mu ñaar dërëm voilà xam nga loolu yombut xam nga loolu moom doo fi mën a tabax sax ab terrasse bay tabax ay immeuble di jol-joli di wéy waaw moo tax nag dañu tey yàlla nag joxe na wërsëg waaw àdduna wërsëg wi dafay changé chaque génération chaque siècle voilà dafay waaw mbir yi dafay soppeeku di changé waaye daal ba tey rek am na fu ñu war a tënku ci loo xam ne bu ñu wutub xaalis ci ni ñu ko yàlla digale nañ ko xam bu baax a baax waaye voilà ab jullit laa damaa war a tedd waaw faaw voilà taalibam nangam laa damaa war a tedd bu baax a baax damaa war a am ci nangam voilà te jaarale woo ko ci yoon loolu wax dëgg yàlla yaa ngi def erreur boo xam ne ni mag ñi de lii la ñu fa bàyyi mag ñi dañoo baax boo takkoo ak ñoom dañ lay wax loo xam ne ak fi àdduna bi jëm ak fi àdduna bi toll ak ëllëg yow mal xiyaam yooyu yëpp mag ñi yàlla da leen a dimbali na jox leen gis-gis boobu ba boo takkoo ak ñoom wax dëgg yàlla da ngay xam ne ñii moom vraiment daray àdduna bëggulu ko gisoo fi kenn ko fi bàyyi kër goo xam ne mën na ni kër gii moom wax dëgg yàlla vraiment mën naa jar ay milliards wala ay millions déedéet waaw te bu fekkoon àdduna rek la ñuy wut kenn du leen ko ëppale kenn voilà bu dee xam-xamu baatin bi matale nañ ko saahirment bi matale nañ ko ay jàmbar lañ woon ay liggéeykat lañ woon jeex takk ci seen borom waaye xam ne ne àdduna du kër jaaruwaay rek la voilà këru ëllëg kay dara dàqu ko allahu akbar nañuy moytu ko bu baax a baax a baax voilà kan sama gars yi 94 daal Walfu Sénégal daal lii la leen indil voilà bu ko defee nag dee leen way di abonné dee leen way di partagé dee leen way di sem dee leen way di commentaire ñu ngi leen di jaajëfal